فاق بالحب قدم المات فاض محبة طال هاشمي وقد مضى قضى لي قاضي الحب قدم مدينة الشيخ إبراهيم يسر لله عنه and ak group sin soft bi nga xamné ni mom lañuy bakké la référence digital ñu liggé ci site sa su nek itijara.com ak bañis rek tay ñu ñëwaat ci medina bay nek ci bi tante bi ginnaw bañ liggé ci gamu gi yépp ñu ci jaxantel bi ñu fass ene talalat micro yi mbokk talib yi nga xamné ni jëgoko nañ ci gox yi fassantiko ci biir réew mi pour deglu seni cadeau ginnaw bañ jéxalé gamok di waja delu ñu ci taxaw ak kenn ci nga xamné ni bokku na suñu yor organisation bi ci biir gamu bi ni serigne babu cissé assalamu alaykum rahmatullah serigne cissé alhamdulillah rabbil alamin ñi ngi sant yalla bu baax dama bu gi lay jënd bi sallallahu alayhi wasallam di sant serigne mola na sa rabbi ñu xara di yalla taala di la sant yeen wa presse bi di wax na gamu gi defuñ ci lu moy sant yalla rek niñ ko bëggoon amé nañ ñu ko rawé kon dañ ciy sant yalla bu baaxa baaxa baax bay nak amuñ payam moy seen serigne moy serigne bolem aduna bi wër wi daf ko bañ ba mom lañ ko bopam ba way ci benn bi xamné ani ibrahima hilalu hidalu badarul nasiri jamalu way ci way bobu nga xamné bu wër té rek mom bay mbëkkem taxawna dootul merati do defa dara lolu sot nako talibé bi ba nga xamné ñom ñëpp na lañ mel ñi ci sant yalla bu baaxa baaxa baax wéru gamu wéru magla waye fu maggi ag rek baye bokk na ci ñi tax wéru mag ñi tax ni ñi xamne wéru magna ndax molana séra wéru léw dafa nek ni go xamne dafa don yonent bi ci bonne pan du ci bi la ko don wala bele mbolem pan la ci don yonent bi ta don gi leer na ñep don gi mu don yonent bi nak bo fi def lolo ko talibé bi ndax talibé bëgg lo leen yonent bi ndax bimu waxe def na isa saru khairu nasu sirtu warahu way na hal yow ma fal masiru bayru mom bu topé yindi sallallahu alayhi wasallam bu yene doxé mu dox baye mu ne bu yene doxé rek dox xamatu kon ñi ngi sant yalla bu baaxa baax bi ngalaw li départ amon nañ jaxlé way yalla dimbalé nañi taw nako taw bu sedd ta neex amul benn fitna amul benn jafé jafé ñi ngi sant yalla bu baax way xamé nañ ni do lay démé ndax programme bis bu bel ni yalla du ko yaq ndax yoonenté biñ koy défal mom moko tan ci xétam bi mu gën ci xétam bi ñin ñi jog di magal bis bobu du ko mëna yaq motax nim ko défé rafetna ñi ngi leen di sant ñi ngi leen gërëm di nuyu wa mérina yépp di ñaanal yalla sama sëriñ imam cheikh tidiane ali cissé yalla yalla guddal fanam te wéral ay ciiram di ñaanal khalifa général qadimul umma di ko ñaanal yalla yalla wër ak wërle baba lamine cheikh makke ñom ñep ñu ngi leen di ñaanal yalla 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 dafa leen jam ak mbolam jabati bay ak mbolam talibé bay ak mepp ko xamne sopna bay ci aduna bi ñi ko ñaanal yalla yalla wattu ko tawattu jabatam assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ngir fas ene magal guddu yonentou bi fi nga xamne ni mom la bay depé medina rasoul ga munawara ñu ngi taxaw ben yaay bu jige ko ci diwanu tamba yakarna bi moy sa yoon bu ndiak yaay boy ñu tan la ko rek nga wax ni ban yeg nga am ak no gisee medina ak ba nga yexé ni ak no dundé gam ak assalamu alaykum ya ko yalla jamm ak salam diko di contane di contane mbekté trop la fi am mo so fe ñew te yalla def na bi moy sama premier gam ñaan na yalla di fi ñewat à chaque fois parce que lima fi gis yéme na trop yéme na ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah ñew nañu and ak nak ak ndox mi nga xamné fekk suñu fi ci gam gi ci 3 heures ba fajar bi lool yépp ci xéewal yi la bokk ñaan yalla yentam jamm ak salam fi ngeen bëgg yeggalé daara ji yalla ko yalla jappalé ba mu gëna yomb ya bark sayyidina muhammad contane na ci trop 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 maangi soñu dama don dégg rek waye mom fi koy mom toujours fi rek ba ci baay rek rek ya jëfé baay ñass alhamdullilah jëre ngeen jëf bon yene dégg rek mi nga xamné ni mbokk talibé ñi ngi koy def fi ci medina dañuy continuer reportage bi dugg ak yeen ci raay won len différentes nationalités yi nga xamné ni jéko nañ ci biir réew mi jéko ci bitim réew ñew rek ngir magal guddu yeen ci muhammad sallallahu alayhi wasallam gi fi ci medina tumara Allahu
ba tay ñu ngi ko waxon rek ñu ngi ci suñu reportage gi nga xamne ni ñu ngi ci njexante li gamo gi ñu taxawat ak suñu benen yaay boy bo xamne ni yaakar nañ ñu mos na ñew ñewat dañ koy talal micro bi mu wax ñu ban yeg yeg la am ci gamo gi ginnaw bañu dagge suñu pass ñew ba mi fi medina ak naka la ko dundé bismillah yaay boy assalamu alaykum mbokk yi ñoo ngi ziar delu wa ziarat ñun mom tok fi wax lañ ci jamm rek ndax def na bi moy sama ñaarel at ñew gamu ci té di ñaan yalla at bu nekk rek ñi fi dajé wat di magal bëss bi ci gudd yonent bi ci barké bay ñi contante ñi di ñaanal seen taxaway yalla nako yalla yagal yalla nako yalla saxal yok ba yekko ci barké bay kon ñu jall ci rang yi rek xol mbok talibé yi rang yi nga xamné ñu ci taxaw rek ñom ñëpp kenn ku nekk bëgg bala ngay ñibi rek ndax ngay ziyara ki nga xamne ni moy sa serigne di Maulana Cheikh Ibrahim Niass bon dañuy jëm wax dugg ci rang yi ja safante ak mbokk talibé yi bala ñi tassaro ndax ñu ci subatelu gamu salatu wassalamu ala maulana rasulillah ñi sant yalla bu baax di julli ci ñu bari sallam di gërem Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu Alhamdulillah comme nuñ len ko waxé won légui ci ginnaw ñoo ngi fi ci jumaawu Maulana Cheikh Ibrahim radhiyallahu anhu ginnaw gamo gi mbokk talibi dajé fi ngir jema ziaré sen sëriñ gëna bala ñi ñibi ñu faxé nak dajé ñen ci mbokk talibi waxtaan ak ñoom ci naka lañ dundé gamo gi ab ban yeg yeg lañ am ci gamo gi ndax ren dafa ñëw ci situation bu particulier gamo go xam dafa nekk ci nawet ñu gis climat bi changement bi mu def demb ak lepp mais tréwul talibé sen bëggel ak sen ciofé ci yunus sallallahu alayhi wasallam dekk nañ ko ba yalla defal ñu tawfiq gamon nañ ñoo ngi ni légui ci juma ji fex séné ziaré sëriñ bi ginnaw ba lañuy déllu inshallah ñu dajé ci kenn ci mbokk talibé mi bayal san fasene talako suñu micro mu wax ne platam ci yek du am ci gamu gi ak num ko dundé wa alhamdulillah rabbil alamin gamu gi comme niñ ko waxe rek ren mom dafa tombé nawet mais sant yalla gamu gi man nañu wax ne liñ daan def ci yenen gamu yeb def nañ ko ci gamu gi xana len rek taw bi taw bim taw mom mo am gamu gi moy buñ démé ba un certain moment ndax mi bari won na radio bi amona difficulté pour mais lo tam ben laps de temps la won yagul bok après ci lañu rétablir ñu continuer serigne bi sirna sirel bu neex amna point bo xamné waxon na suma dajé ak ndaw ñi dina ci waxtaan ak ñom dañu gis gamu mbet na bu jotaan dañ dan gis dëkk bi bari police tali gendarmerie mais dañu gis ren ay embouteillage da nga gis fi ba sang bambara fi ba ganjay mo def embouteillage ta amul ben homme de tenue bo xamni ni gis nañ ko ci yoon bi yow lolou ban jang nga ci am ak lamoy saxalat wa lolou ñu koy déplorer lolou mom ñu koy déplorer di fond de ñom policier dañ fi nek pour maintenir l'ordre public buñ ko waxe moy lepp lu jëm ci walu circulation ñom ñukoy taxawé té lolou bu amul rek da ngay gis ni dafay indi galankor bëré bëri ci walu dem ak dikk bi motax lolou mom ñu ngi koy ñaawal prochaine fois ñu ngi lance appel ci autorité jema bay xal ci lolou ñu def le maximum qu'il faut ñu jema assurer une bonne sécurité man ma ngi jogé ko Dakar ma ngi jogé ko Dakar tuddu Zaida Aissé ma ngi sant yalla bu baax ci delu suma delu su fi ci Medina Bay di julli ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam di ñaan yalla nangu ñaan yiñ ci ñaan yépp ci barké bay ñi ngi sant yalla bu baax ndax xéewal gi fi wacc demb ñepp gis nañ ci seen bop yalla na daj wuur Sénégal gep lepp li bay di joxe dal yalla bu ci kenn manki le yalla na ñepp daj ñu koy ñaan tay ñaan at bu jot muy gëna bari di gëna am tawfiq ñepp di ñew di ziaré ci ku xamuton bay xam bay loolu lañu ñaanal te yalla def ñu nak ay deug deug talibé loolu lañu bëgg yalla def ñu ñepp ay deug deug tax talibé rek ci ngay mëna jëriño ma sha Allah jërëjëf ñi ngi lay di gëna bu baax ñi ngi lay di la